Tanim TV Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar moo xam société politique économie ba ci biti réew lépp Tanim TV dina leen ko jagleel wàllum diine it dina am ay émission yu am solo daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV Tanim TV yéen rek. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokk yi ni seetaan seen site bi ñu wax Tanim TV tey ñu am mbégte ñëw fii ci kër Serigne Mouhamadou Sarr Serigne Modou Sarr mi nga xam ne moom yaakaar naa ne ku ne xam na ko ci téere yi nga xam ne daf koy liggéey tey ji nag daf noo indil téere boo xamante ni bu kiimaane la boo xamante ni jàpp naa ne buñ leen ko présenté di ngeen xam ne téere bi sëñ bi ginnaaw buñ la siyaaree nuyu la sëñ Modou tey ñu ñëw nga gaaral nu benn téere boo xam ne da nga koo liggéey fan yi téere bi boo nuyoo nga wax nu téere bi pour lan moo ko tax a jóg. téere bi de bismillahi mina shaytaani bismillahi rahmaani rahim téere bi nag li ko tax a jóg mooy comme damaa liggéeyoon benn téere bu ñuy wax dindi sa kumpa na ma ko liggéeyoon nag damaa liggéey beneen boo xam ne ndax booba mënta dindi kumpa ku sori ki nga jàkkaarloo rek lay mën a dindi kumpaam bi téere nag dama ko def ngir nit lu mu sori ak lu mu jege fu mu mën a nekk ci àdduna bi daanaka ci portable rek lay dox muy istixaara goo xam ne mooy istixaara dindi sa kumpa boo xam ne ni léegi lay doon ci kii yu bari def naa ci lu mat ñaar fukki soxla ak juróom-ñett ñaar fukki aajo ak juróom-ñett yoo xam ne nii benn bu ci nekk dama ko defal am ni benn bu nekk damaa def benn numéro ci digg ba numéro bi nag ngay xool rek génne ca date de naissance soo ci génnee benn date de naissance yow yaa xam ba date de naissance nga ci génne yow yaa ko xam numéro bi daal da nga kii moyen date de naissance rek jox ma la des ci numéro ba la des ci numéro ba rek nga may jox soo ma joxee la des nag daal dinaa la wax ñaata at la kooku am ki nga ci génne date de naissance am ak lan la aajowoo su ko defee nag ma wax la résultat ba itam lépp aajowoo itam wax la résultat bi noonu la téere bi demee. nga xam ne ñaata buntu nga ko def nga ne ñaata buntu yoo xamante ni soxla aajo yi ci nekk. ñaar fukk ak juróom-ñett. comme tey wax nu ban buntu boo xamante ni comme aajo bu mel nan ku ko am. ku tawat comme lii nekk ci kaw ku tawat. mbirum place wala métier aajo dana fajom léegi da nga fajom déet ku bëgg a tukki ak xeet yooyu yëpp daal. mbirum gént ku doom jafe wala mu taxaw lu réer wala luñ sàcc ko bëgganteel ngir soxna. man mbir ay noon ku bëgg a commerce xarit bu dëggal wala déet mbirum société mbir mi dana sotteem déet mbirum société lu ñuy jaay mbirum xam-xam ak lu ñuy jënd ku bëgg a tuxu ku ñu tëj kaso ko amee ay xat-xat koo tàggool ca bëgg a taat ak moom ku sànk wala mu dem yooyu yëpp a ngi ci daal. léegi nag ku ci nekk day jël ñu fàttali bala ñu dem jox nu sa numéro téléphone sëñ bi. 77 643 26 09. benn numéro boobu rek la. waaw benn numéro rek la am 77 643 26 09. am na WhatsApp bi tamit. waaw am na WhatsApp waaw. bamtuwaat ko. 77 643 26 09. nga xam tey ku jëloon numéro ban ngay jël fi mu toll. numéro bu la soob rek ci yooyu nga wax. numéro bu la soob rek yow soo xasee am table bi. table bi dañ la koy envoyé ci WhatsApp rek. waaw comme moom la envoyé woon ci WhatsApp rek. su fekkente ne envoyé nañ ko WhatsApp yow yaay seet bind nañ ko ci mbind yëpp. bind nañ ko ci wolof bind nañ ko ci wolofalu daara ji bind nañ ko ci tubaab. léegi nag yow yaay seet aajo ja la neex nga seet numéro ba ca nekk nga dindi ca benn date de naissance. yow yaa xam ki ngay seetal ki nga bëgg a xam kumpaam ki nga bëgg a dindi kumpaam. yaa ko xam muy yow muy keneen muy ko mën a doon rek nga génne ca date de naissance am 1900 nangam nga cee génne wala 2000 nangam soo ko ca mayee nag la des gannaaw ba nga ko mayee ma la des man soxlawul may xam aajo li nga bëgg a xam lu wala li nga bëgg laa man jox ma la des rek soo ma joxee la des nag dinaa la xamal ne lii nga bëgg a xam lu lii mooy lii ak léeg-léeg lii su cay sarax wala yi ma wax la ko. te di nga ko waxi tamit maanaam loo xamante ni du la wax dara moom bu la joxee date bi du la wax soxlaam. aajo déedéet du ma wax soxlaam du ma wax date de naissance am du ma wax dara moom daf may jox rek daf may jox la des ba mu dindee ci numéro ba la des ci numéro ba rek la may jox. daal di noppi
su ko defee man dinaa ko wax lépp dinaa ko wax la ca war lépp. léegi bu dee ku bëgg a ñëw fii tamit mën naa ñëw ci kër gi fekk si la fi bu fekkee kooku ku mënta ku sori la moom bu ko defee lépp ci téléphone bi mën na cee lijjanti. waaw ci téléphone bi mën nañ cee lijjanti ko man maa ngi dëkk fi 28. fii ci 28 bi rek laa nekk wetu kër sëñ Thierno Diouf Lambaye. fàttaliwaatal numéro téléphone bi. 77 643 26 09. ak bépp itte bu mën di doon bu mën a doon rek. lu mën a doon rek yàlla doxal ko. nga xam ne moom waa ji bu fekkee doomam la ci seetal wala kiyam lay bëgg kumpaam jot nu mu tuddati borom këram. wala ku tukki wala kun xamatut ci moom dara yooyu yëpp. yooyu yëpp daal incha allah loo ma ci jox la resté numéro bi rek mën naa la wax la ma ci xam. loolu ñaata nga koy defee. waaw su ki may téléphoné nag su ma wooyee rek bu soobee yàlla ñu xool nu ngeen ñu seet nan lañ koy kii rek waaye xam naa du seet loolu kenn ku nekk fa kiyam yëm rek. waaw waxaat ma numéro téléphone bi. 77 643 26 09. te mi ngi tudd dañ kumpa. waaw dindi sa kumpa. listixaara dindi sa kumpa. nga xam ne góor ak jigéen ak mag ku mu mën di doon daal yow mën ngaa ko dindi kumpa ku mën a doon rek ku mën a doon rek ki kumpa yi ci nekk daal ku mën a doon rek mën laa leen ci dindi sa kumpa. koo xam daa bëgg a dugg ci seeg daa bëgg a tukkeeg daa bëgg a dem ay këyit ak lu mën a doon rek loolu yooyu yëpp di nga ko ci wax mën nañ cee dindi kumpa. bu dee ku réer koo xamante ni ñëwatul xamuñu ci moom dara mën nga cee wax. waaw mën nañ cee wax lañ ca xam. waaye date bi moom day jox datu kooka la lay jox wala datu boppam. bu moom mi seetlu mën naa def data mën naa def datu kooka. lu ci mën di doon lu mu ci def rek di nga ko wax waaye na am message bu ma wax rek. waaye yow li mu jublu daal nga koy wax li mu jubloo xam. waaw li mu jubloo xam rek waaw. joxaat ma numéro téléphone sëñ bi. 77 643 26 09. nga xam ne ku ci wootee. bu dee WhatsApp da nga koy envoyé ne ko jëlal benn numéro ci soxla wala jëlal benn aajo ci aajo yi. nga wax ma ko te mooyee ci sa date de naissance. waaw bu ko defee man bu boobaa bul ma wax sax naa ma nangam laa bëgg. nangam laa bëgg a xam ak nangam laa bëgg kii dinaa la xamal lool. waaw ak ça. lii de leer na nañ wax de yàlla leer na nañ. noonu la demee waaw. xam nga bii moom aajo nu mu tudd bii def nii. bii waaw. aju ju war a faju wala déet. waaw aajo ju war a faju. wala déet kuy lijjanti dara bëgg aajo jo faju dina mu xam ba xam dina fajoo bu faju. waaw bii ku bëgg a tukki. bii ku tawat. bii place wala métier xam nga place ak métier daanaka soo dewul. lii lépp nag ci moom comme nii rek nga ko tënkee rek yëpp rek. waaw yëpp comme nii rek laa ko tënkee. bu ci seet rek ne moom la ci benn numéro ci digg ba rek. ci numéro bii daal ngay ku tawat ci numéro bi ngay fop mooy ca date de naissance am. waaw nga daal may jox la des. waaw mbirum tukki ci biir numéro bi ngay jël dindi date de naissance jox ma la des seen numéro ko mbirum place comme yooyu yëpp rek. kon sëñ bi ñu jeexal joxaawaat ma numéro bi. numéro bi 77 643 26 09. mooy numéro bi. waaw mooy numéro bi. moom ku ci woote nii jot la bu dee WhatsApp bi tamit ku ko ubbi jot la. waaw sëñ Modou Sarr la ciy jot. waaw Touba 28. waaw kasa. baax na kon sëñ bi ñu ngi lay sant baax di la gërëm incha allah. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar moo xam société politique économie ba ci biti réew lépp Tanim TV dina leen ko jagleel wàllum diine it dina am ay émission yu am solo daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV Tanim TV yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.